asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen ñaar fukkeelu vidéo ak juróom benn ñu fas yéene kon ba tey ci cours bii di Microsoft Office Word jàngal leen tey nag ngay defee ay capture d'écran ba pare soppi ko mu nekk image ci sa document Word kon ngir nga mën a def loolu nag am na ay méthodes yu bari yoo mën a jëfandikoo kon dañuy xool méthodes yi benn par benn daañu ne woon au moins ñeenti méthode kon méthode bu njëkk bi balaa ngay bëgg a capturer d'écran pour nga def ko image ci sa document Word donc da ngay dem ci sa document Word bi nga daal ñëw fii ñuy wax insertion donc boo ñëwee ci onglet insertion donc nga xool fi ñu def capture donc gis nga onglet insertion nga ñëw daal capture donc boo ñëwee capture donc am na yu bare yu moo capturer yu ma mën a capturer par exemple gis nga fii daf lay wan document PDF bi nga xamante ni moom laa ibbi waaye dama ko réduire donc daf koy génne en miniature nii mooy fenêtre yi disponible donc su ma ci cliquer rek automatiquement ajouté na ma ko gis nga nii ci sama écran Word loolu mooy option bu njëkk bi donc beneen option bi xaar ñu annuler li ñu defoon deuxième option bi mooy ñu ñëw par exemple am benn fenêtre boo xam ne dañ ko bëgg a capturer donc par exemple lii sa document ibbi naa benn page boo xam ne lii moo ci nekk mu bëgg capturer page bi donc damay ibbi page bi ba noppi ma daal di ñëw ibbi sama document Word su ma ibbee document Word bi ma daal di ñëw insertion su ma ñëw insertion ma ñëw capture après ma cliquer fi ñu def capture d'écran donc su ma cliquer ci capture d'écran gis nga ne ñëw na indi na ma ci navigateur ma sélectionné zone bi nga xamante ni moom laa bëgg a capturer su ma bàyyee rek automatiquement daf koy indi ci document Word bi gis nga kon daal di koy def image automatiquement donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy deuxième possibilité bi donc troisième bi par exemple xaar ñu ibbi benn vidéo YouTube ñu pause ko ñu bëgg a capturer lii donc même chose la ñuy def que li ñu defoon léegi maanaam da ngay ibbi vidéo pause ko ba noppi soo noppee nga daal di ñëw fii ci document Word bi nga def insertion boo defee insertion nga daal def capture donc boo defee capture nga ñëw fii ñu def capture d'écran mu yóbbu la foofu directement bu ko defee nag nga daal di dessiner li nga xam ne loolu nga bëgg gis nga soo bàyyee rek automatiquement daf koy daal di yóbbu kon ci document Word bi nga xam ne lii carrément image la gis nga mën nga ci comme ni ñu doon traiter suñu image yi mën nga ci appliquer lii ñu doon def yëpp pour image parce que carrément image la koy def donc loolu mooy troisième possibilité bi léegi ñu annuler pour wan leen quatrième possibilité bi bu boobaa nag la ngay def mooy sa bouton clavier ngay utiliser am na benn touche boo xamante ni day tudd nii touche bi lii lañ ci bind print SC wala ñu def print SRC wala ñu def imprime écran nii donc yëpp des fois da ngay gis ñu bind ko ci clavier bi waaye touche boobu nga xam ni moom mooy tax nga mën def capture bi moom mooy nekk toujours ci ndeyjooru touche F12 ci sa clavier ci kaw donc par exemple nii su ma ñëwee ci bureau bi gis nga nii maa ngi nii sama bureau léegi ma daal di bës ci clavier bi kon touche boobu nga xam ne moom mooy print screen mooy bi tax nga capture sa écran donc ma daal di koy bës donc soo gësee doo gis da ngay mel na dara xewul waaye fekk na kii na ko maanaam capture na ko xaar ma effacer texte bi ma ñëw fi daal def coller gis nga kon capture na sama bureau ba coller ma ko kon fii nga xamante ni moom mooy sama document Word kon loolu lañ leen indiloon di leen jàngal nan ngeen di def ba def ay capture d'écran ci seen logiciel bii di Microsoft Office Word su ngeen defee capture d'écran yi ba pare naka ngeen koy def transformer mu nekk image ci logiciel bi kon loolu moo doon cours tey bi ñu leen di jox daje kon ci fan yi ci beneen cours ba tey ci Microsoft Office Word